tamit dañ koy jaajëfalaat bu baax moom Lirou Diane parce que yaakaar naa ne comme ni ma koy waxee sax taxawaayam rafet na biir Guédiawaye saa bu seen bët xongee da ngeen koy gis saa bu bànneex amee da ngeen koy gis saa bu naqar amee da ngeen koy gis xeebalul kenn ba ci Modou Anta sama turandoo sax buy bëree day taxaw jàpp ci kon yaakaar naa ne loolu nag nit bu nekkee ci réew mi di ko liggéey day jaaru ñu wax ko te ngeen teel koo defal monument nag monument bi te ngeen koo teel a defal fële ca Roi bu dee maa leen di waaw maa lay fay gannaaw baax na ko seetaan rek dañuy sant yàlla julli si yonent bi rek di sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kappaloo borom Daaru Salaam ak Gaawaan mu yàgg fi loolu te wér ñaan sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér di ñaan kilifa diine yëpp muy Tiwaawan Njaasaan Laayeen ñaseen ñëpp rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi suñu borom xam nga génne leen ñu delluwaat seen njaboot yi ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew tamit amuñu këyit suñu borom defal leen tawfiq may leen këyit ñu delluwaat ci njaboot yi ñi nga xam ne ñu ngi la ci la hôpital tamit suñu borom defal leen wér dañu delluwaat ci njaboot bi di ziar ñëpp di màggal ñëpp ba dëgg yàlla di leen ñëw yéen waa presse bi yëpp képp koo xamante ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax wàccaayu combat bi yéen ñaar yéen a waroon a bëre garaaw combat Ahmed Deme ak ki nga xam ne mooy Jam Thierry ay détails am ci combat boobu mujjewoo ci bëre détails yooyu bi mu amee ñu ne Alioune Seye 2 déwén la jëm psychologiquement amul lu mu travail sa bopp waaw am na lu mu travail sama bopp ndax man moom mooy li may wax rek chaque jour man du ma préparé damay pare ndax booy ku si am combat may ànd yow suba ngoon guddeeg bëccëg xam nga suñu waxee ne dañ ma jàppal dat ñu dem ba ci biir ñu pousse ko loolu dafay metti xam ne ku ne xam ne préparation la am dafa metti bu nekkee benn weer rek da ngay daj coono waxtuma laa muy def ay mois metti woon na mais nag ànd naa ak samay mbokk dëgg yàlla ñu jàppale ma boole seen dërëm seen xam nga boole seen dërëm seen ñaar dërëm yëpp dëgg yàlla xam nga di ma ko jàppale kon loolu day mel ni manqué wu ma dara waaw damay dem entraînement ñëw rek sama lépp di mat waaw ndax loolu nag dëgg yàlla xam nga dañ ciy sant yàlla daal dañ ciy sant yàlla bu baax waaw ouverture saison Alioune Seye 2 tàmm buñ ci daan bëri te yaakaar naa ouverture saison dañ wax 25 novembre saison bi démarré bu octobre la démarré novembre nga teel cee bëri lan lay may mbër waaw da lay may départ yàlla xam nga bu dogalee nga bëri ci am victoire da lay may départ di nga mën a bëree beneen combat di nga mën a bëri ñaari combat ci saison bi kon loolu dañ koy sant yàlla rek te xam ne ay jaam yi doon sàkku lan rek suñu borom may ñu dañ koy sant yàlla bu baax a baax da xam ne du suñu njàmbaar waaw was nañ suñu àq nag def nañ ci lu mën mais dañuy jàpp ne suñu borom moo nam loolu rek wàccaayu combat bi kenn ku ne xam ne ne ren macha allah Guédiawaye combat yi bëri na say rakk doon bëri am ñu ci am victoire am ñu ci am défaite ñoo xam ne yaakaaru Guédiawaye lañ nga bokk na ñoom di pare amul dara dut bu andi woon ci sa xel loolu gisee ñoom ñu dem daanu indiwul benn dut wax dëgg yàlla ñooñu xamal ñu ngi leen di encouragé ñi ci daanu ñu ngi leen di encouragé ñi ci am ndam ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax di wax ne àdduna moom noonu la tey bés la suba bés la bis bu nekk la ca war a xew ñi bëri daan noonu dañ doon bëri di daan ay nit xam nga yoolu la yàlla dagal seen jëmm yi dañ ko sante yàlla te xam ne yoonu ndaw du gaaw ay xale lañ nañ góorgóorluwaat te xam ne xam nga dara jeexul kon yàlla na yàlla may xolu muñ ñi nga xam ne daan nañ yàlla na yàlla may xolu muñ ñi nga xam ne bëri nañ daan tamit suñu borom defal leen tawfiq defal leen taysir combat yi di continuer ñuy am ndam barke Seydina Mohamed wa gars yi ku ci am question rek mu ñëw mais dañuy ñëw taxaw ci wàccaayu combat bi parce que ouverture saison ñëpp xam nañ ne dafa metti wàcc combat parce que mbëri 27 août bi saison bi tëjee ñu bëri dañuy nekk ci noppaloo yaram beeg affaire yooyu 1er octobre mbëri bëri duñu pare wàccaay bi nan la doon demee le fait que gars yi amuñu combat wàccaay bi nan la doon demee waaw Modou moom wax dëgg yàlla man li dal yenn gars yi daluñu ma ndax man yàlla dafa dogal entraînement moo nekk sama deret samedi dimanche bi may tool di noppalu sax wallahi la damay feebar fekk dew ma leen di entraînement wallahi la du caméra yi moom moo tax may wax aw ma sax temps wu noppalu entraînement moom moo may dundal comme ni gars yi di xëy war a naan café wa feebar wala affaire yi noonu su ma demul entraînement man damay am problème ba tax na xam nga saa yi su ma amee combat su ma amul combat maa ngi ci entraînement yi moo tax lu bëri li dal gars yi bu ñu amee combat la ñuy entraîné wala bu ñu amul combat nangam kii moom su ma amee combat su ma amul combat maa ngi ci ndax su ma amul combat wax naa la sama booy dañu am combat xam nga ñoom dañuy am combat te wax dëgg yàlla dañuy sonn ci man su ma amee combat tamit c'est normal ma sonn ci ñoom sonn gi nag dama ci caat waalo sama doom la maa ngi sant ñëpp nag ikiri waalo xale yëpp taalibe Cheikh ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla presque combat bi caat waalo dem na ba tooy wallahi la azim contact fajadi allo caat moom mais day jóg man xam naa ne kii dee na mais mënul ñàkk si man wax dëgg yàlla ak ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla jàpp nañ ci combat bi yëpp xale yëpp nag cat ba cat mais xam nga luñ naan rek
ku la defal lu baax noo def nga wax ko ndax dëgg yàlla waaw Zé kooku sama doom la sa dëgg yàlla ci sama préparation combat yi laa ko yónni mu def soog xam nga affaire bi métti na ci moom mais teewul moom moo tax ma gën a xam nga moo tax ma gën a jàjjuwaay ne ma sa combat bu jaroon bakkan sax wallaahi azim ma dee nga am ndam moom ak gëma xam nga loolu mu wax ma ko mu nekk lu rëy ci man ñoom Talibé Cheikh ñoom Alioune Sèye Junior ñoom Madju xam nga ñoom Assane Thiass ñoom xam nga ñoom Madju numéro 2 Papa Boy Djiné ñoom Maguette Seck xam nga sama booy yëpp su ma limee damay juum mais booy yëpp wallaahi la azim ñi ci am combat taluñu seen combat ñi ci amul combat dañ ma gën a bëgg combat yaa leen ko lebal ñoom Ali 2 ñoom Seydina Diagne numéro 2 suñu écurie Waalo bi yëpp cat ba cat coach Souleymane xam nga moom tamit xam nga di daj ay coono ci man coach Arona Sall ñoom Mambu xam nga sama grand livre di jaan bi nga xamante ni wax dëgg yàlla moo tax jooyu mu lu bëri waaw ndax ak combat bi dem na foo xamante ni waaw moo grand affaire bi dëgër na ne mu ne ma waa xaar ma ñëw xam nga képp dugg ay dugal ba tax na yéeguma affaire yi suñu président écurie tamit yàqu ci dara day taal otoom day jóge garage du sax jaar këram jaar école ba mbër lii bu amee xéwal jox la boo fekkee am nga fi nga ànd mu dugg boo laal sa xaay moom mooy joxe xaalisam kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw met jaali kan tamit ñu ngi koy sant bu baax wallahi la azim non du loolu ku la defal lu baax dañ koy wax ndax ñoom ci moment bi ñuy ñëw wallahi la azim day fekk affaire yi métti mais bu ñu ñëwee bu ñu xëtee rek dañuy xaw a paralysé mais ñu ciy xam nga ñu ciy gërëm dan nag lépp moom moo ko oyofal waaw mais Modou Gueye tamit jàpp na ci affaire yi ñu ngi koy sant bu baax a baax Modou Gueye xam nga Ibrahima Diop tamit waaw moom tamit jàpp na ci combat bi Dieye Sène waaw sama papa Ngunda Thiaw maa ngi koy sant bu baax a baax kooku moom sama papa la sama xarit la waaw ñooñu Basirou Ka waaw borom téere yi wax dëgg yàlla daf ñoo may téere maa ngi liiru jaan kooku xam nga kon waaw ci combat bi wax dëgg yàlla Basirou Ka ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Basirou Ka aw ma fayam taalu Cheikh Béthio bi Youssou Ndoye tamit xam nga ñu koy waaw Babacar Ndiak xam nga Moussa Fall Sa Thiès xam nga waaw Ili Saloum bi yëpp sama mbokk yi li ko dalee Jonwaar ñoo joor caalaan xam nga waa jënd mais dinaa sant ñi ma jàppale ñoo tax affaire yemb d'accord di nga sant ñëpp parce que yaakaar naa dinañ la bàyyi nga sant mais dama ne dañu gis première face-to-face bi ñu gis Modou Anta xaw a feebul ci doole deuxième face-to-face mu ñëw ñeme la attaqué la ne la maa la ëpp doole open press bi nag bi mu amee jombul sa mbokk yi woowaat na la ne la waa ji am na nu mu mel waaw bi nga seetaani open press ak màgg bi màggaat ci diggante progressé bi amul dara lu la xaw a kii ci moom Modou Anta maa ngi koy encouragé bu baax ñu ko ñaan suñu borom may ko xolu muñ champion la ndaanaan la dëgg yàlla ndaanaan la dëgg yàlla gaynde la maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko xolu muñ ci mu jógee sori